ral gi de yow la ku fi masa woote say ñoñok ku nangoo jóg yow mi yaram bon gi ar kacoor gi xamoo cam yërmande yow la mbàkke tee nga nu caw na peese sunuy jëf ak mbon ëpp ñu dugg naari ar nga sunuy jëf yow ñagal nga sunuy wax kenn du la yoo yaay ki tax ëllëg nu xol jaw saabu jiitu nen nu mbàkke moo bëgg jaam ña mbaa du ca kër googa yàlla ni toon ruuyi kum ci gisul dëpp jël la wax di deluus na mbaa du kamay junju xel yi neex yi ne mooma duma mësa réero yéen te xeñaw na jekk tawaaj mel ni kooka dootu fi feeñaa julli nga jullil nu wor nga it te waral nu yoolu kabar taxul mu sànni der ba ca géej ga ramm nga géej gi jéeri jit mucc nan yow yaa dindi lëj yi woon ba tax sunu xel dal dunu gis Maalik xet wa it ku la soppu yaay jëli saw ñoom ci réew yi fu mën a faatoo boo ñëwul woon Mbàkke bal la kon pexe jeex fi ku mën a doon kenn du tee ba doo nuyu Maalik gu niiraani mooy ko yor safaram sa boo ko gisee doy na rek mbugal ngir melom waa te nga ñu yit jar si rat ci yoon wu lëndëm waa sew ba na lii doo ko gis ku daanu sa kër la Mbàkke jégal nu oo sermande rekk fi sa si yow Sëriñ Tuubaa nga musal nu tub delu war la tawasulu dekesel la sàkk sarax ngir jëmmam ja jox ña ko yelloo yéene te jàmm ngir soxor duma tee dem yàlla ba muy woote raw di ñaan dafa ndaari jéema la soppi kenn deful kenn leen nag moo lu fi waay def boppam sëriñ bi defar na yàlla na nu doon ay murid ta doon di cantaaku booba sëriñ Saaliwu nangul di ko dolli yàlla na nu doon taalibe sëriñ bi ta sax ci kuñ nangu yi taalibem nga Mbàkke yiwal daj lu lëndëm bon ñaaw ñu ne yow la yaay li rafet sell gën ka neex nangul nag cant rek. waaw Mouhamed Niang est-ce que mën nañoo xam